Antoine Diome foo ree def ñu reetaan ba tëdd si suuf. loolu pour man foofu la doon ñaawee. ma ca xal la parce que ñi dee yëpp. waaw Sonko moo tax ñu dee Sonko moo taxoon Sonko lañu gëm doon ko xeexal mais pas ay Jibi Gueye bu doon Jibi Gueye Jibi mënul dajale ñetti nit këram sax mënu leen dajale. d'accord comprendre nga li ma la wax. d'accord Rama ban jàngal ak calce boobu. Diagnar d'abord man geste bi dama koy ñaawlu. parce que tey quoi qu'on puisse dire même bu fekkente ne tamit ñi fi génn tamit àdduna Ousmane Sonko tey moom moo tax ñu ñàkk ci seen bakkan. mais Jibi Gueye lui il est le protocole de Ousmane Sonko. ak lu ñu mënti wax image yi c'est pas du tout joli à voir parce que tey ñu fàttaliku ñu Diagnar am na ñoo xamante ne ni. seeni ay doom démb la ñu am 1 an gannaaw bu ñu faatuwee juin bee passé ñu ngi doon dëjël seen doom fële ca baar ñi gis nañu ñenn ñi nga xamante dañoo dajale parents yi doon dëjël seeni ay martyrs yi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan comme man jàpp naa le fait que vidéo bi fuité hier loolu aussi dina indi yeneeni problème ci kaw noonu man li ma doon xaar mooy que ni Jibi Gueye moment boobu noonu mu refusé woon accolade bi wa ilaa même bu fekkante ne mënu ko sax refuser mais mu jëm ko jox sa loxo sax jàll dem yoonam parce que métit bi yëpp fii la leen fekk Antoine la mu fa waxul si dëkk bi fii amul ay terroriste taal nañ fi bomb xam nga wax du ñaaw bu nekk mu jël ko teg ko fi ci kaw jeunesse Sénégal kon man te jàpp naa ne foofu il a failli à sa responsabilité mais aussi yaa ngi dégg ñuy naan peut-être que ni ki nga xamante ne moom mooy l'ex ministre dafa nekk di ki comme boog gàcce la am na ñu ne gàcce la ñii naan dafa rus loolu moo tax tey mu demee noonu mais vidéo yi c'est pas du tout joli à voir d'une part nag moom am na liberté am parce que tey kenn xamul ndax ñoom ñaar ndax ay xarit la ñu woon wala mosuñoo nekk ay xarit parce que tamit lieu bi ñu daje woon nekkul lieu boo mun naa ne tey boo xamante ne ni mun nga see jàppal nit ki mer parce que lieu religieux la woon. peut-être aussi tamit xëy na dañ doon wone ci kanamu suñu ay religieux. yi fa nekk comme que ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar loolu tamit responsabilité la. mais man li ma mënta concevoir mooy que ni nga xeex ba toll fii un bon jour daje mun naa ne ak sa pire ennemi ngay akkolaatanteeg moom di reetaan laa man mënuma koo concevoir. waaw mënoo jàpp ni bien avant lii di am aussi. xamante woon nañ am ay relation bu ñu am ñoom ñaar. parce que boo gisee ni ñu nuyonte nii paraît que ñoom ñaar sax ñoo dëkk xombal. yi paraît que ni donc am na relation d'accord mooy comme li ngay wax ñoom ñaar parce que da ngay dégg ñu ne xamante nañu bu yàgg am nañu relation waaye dama ne tamit Diagne am relation warut a mën a fàtte tamit Diagne ñu fi dee. dañoo bëri ñaar nit a fi dugg fii kaso ñu ngi nii génn ñenn ñi ba tey mënuñoo fexe ba am tey liggéey bu baax ñu ngi fi toog nekk nii nu mu tuddati au chômage léegi tey ñenn ñi dee na nu mu tuddati dañ koy fàtte bis bañ fi taaloon fii nii sa Yaraax du moom moo taxaw lan la wax dañ faa sànni bomb yow ku nekk xam na ni bomb ak nu mu mel nga taxaw devant tous les quelqu'un nga ne waa bis bii nii dañ fa sànni bomb nga ne waa dëkk bi dafa am ay terroriste man jàpp naa ni am na yoo xamante ne ni waruñu koo bàyyi te man tey nguur Sénégal ñoom lay waxal sax Antoine Félix Diome heure bii nii waroon na woon a fekk ñu taxaw laaj ko yow kàddu yi nga doon wax fan nga ko teg parce que jamono ji man sentir naa ne ñu ngi ci état de droit parce que tey boo demee ba nguur gi fi nekkoon kenn sañul woon wax wala tey nga génn wax sax li nekk ci sa bopp mooy manque de liberté d'expression bi nit ñi amoon te tey jamono jii nii askan bi léegi ñëpp a ngi féex da ngay dox sa gis ni nit ñi léegi ñu ngi kontaan nit ñaa ngi xàppi man li ma leen di xaar mooy que ñu woo Antoine Félix Diome mu wax nit ñi fan la teg kàddu ya mu doon wax moo gën ñuy dajee ci mbedd yi wala di dajee ak ay lieu di def comme si que ni rien n'était loolu du dëgg du yoon teguñu ko fenn. d'accord di sa jot waaw mën a expliquer mooy. politique gu Sénégal guddi la. est-ce que xam nga loolu. su guddi jotee ñoom ñu daje nekk benn. su bëccëg jotee ñuy sànnante ay xeer. gis nga dafa am ay genre ci politique. ñu xam ni xoola askan bi tamit gis nga politiciens yi est-ce que xam nga Diagne fi ñu war a yam nañ fa est-ce que xam nga loolu waaw mais askan bi ñoo demoon ba dépasser milieu politique dugg ci noonoo ñoom kese di noonoonte xam nga politique jarul noonoo est-ce que xam nga loolu kenn ku si nekk da cee am xalaatam Diagne lépp loo xam xoola tey jii lu ma wax sama xalaat Rama taxul sama xalaat lu mu rafet taxul ma wax ba ëppale la ci réew mi
mun naa nekk. mun ngaa noppi ba ëppalee mu ci réew mi. mënoo noppi tamit ba ma ëppale la ci ñun ñëpp ñoo ci yam mais nit ku wax xalaatam yaa ngi dégg nan xoola nit ku wax xalaatam kese nan la ci nit di duggee ci xalaat boobu gëm ko ba mu jaral la nga rey nit ba mu jaral la nga indi ci ay noonoo ba ay bakkan di ci wadd c'est que politique jarul dee parce que gis nga politique bi bu dee dëgg la ci ñun askan bi su fekkee li ñuy wax nekk na ci ñun benn politicien du ñu draaye benn njiit tamit du ñu draaye parce que gis nga askan bu ànd def benn say jaañ naar gëm seen réew gëm seen bopp xoola nguur gi soo leen compter population bi ñaata lañ nguur gi ñaata lañ jaañ nguur gi yëpp boo ko compter matuñu 1 million askan bi ñaata lañ bari nañ lool boo leen génneelee 1 million ñoom nguur gi léegi 11 millions personnes moo des du 12 millions lañ léegi 11 millions nan la ñu toogee 1 million de personnes di leen drailler comme président Macky Sall bi mu fi nekkee gouvernement am xoola amul Jean amul Paul tey ji Sonko moomul réew mi Bassirou Diomaye Faye moomul réew mi kii naka la tuddati nan la tudd Macky Sall moomul réew mi keneen ak keneen moomul réew mi xam nga réew mi kan noo ko moom jaañ naa képp ko xam ne nii waa réew mi dañ laa wóolu nga nekk ci liñ la wóoloo nag xeer biy téye sàkket da ciy daru mais mënoo ñëw nii damay imaginer dara jaañ naa di ko xool nit day ñëw ne jox leen ma réew ñu yëkkati réew jox mu ne bi lim ñu wax bañ jox ko réew mi du ci nekk am ay naafeq yu ko ciy jàppale léegi xoola moom moo ne nañ ko jox réew mi léegi ñu yëkkati réew mi teg ci loxoom léegi mu dem ba pare li mu waxoon nit ñi defu ko souvent léegi waa réew mi bu ñu génnee di wax ne ah waa ji li mu waxoon defu ko ñu génn di saaga sa ndey loolu mën na nekk yow segam mun ngaa muñal ki munul muñ nañ ko bàyyi mu manifester ba keroog liy sotti di sotti parce que boo teelee génn wax loo war ta wax su affaire bi sottee war nga am gàcc du dëgg soo noppee tamit ba affaire bi tamit li ñu diggee woon amut war nga am gàcc en tout cas réew lépp ñëpp lu ne ku nee nga ca réew mi kenn nit moomu ko parce que léeg-léeg damay gis nit nekk ci réseaux sociaux bi daañ naa day dem ba yow da ngay jàpp ni kooku dafa am ñu muy waxal di leen saaga ñooñu dañoo am beneen nationalité bu dul sénégalais man mënumaa d'accord nga tëdd ca Europe réew mi ne fii ngay saaga ndayu réew mi guddi bëccëg subaa ngoon wax ju ñaaw ku wax dara nga génn xas ko loolu mënul nekk xam nga réew mi tey mun naa génn daal ni man kat Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bañ commencé ba léegi yàggut il faut ñu may leen ñu régler réew mi régler fan la xaalis bi dugg ñu doog a defar parce que ndar xëyul xëy sotti du dëgg mais nit ku ko wax nit tëdd ci Europe di saaga ndey di def ay manière di wax yu ñaaw loolu moom nañ ko arrêté. annoncé bi Sonko annoncé poursuite ñu fi nekkoon doon luubal doon dund injustice jël alalu réew mi titre foncier yi ñu jël suufu réew mi ñu jël Sonko annoncé nañ que ni poursuite dina am maanaam réew mi. ñu ngi ci jamonoy goqi. waaw ban jàngal nga ci am. waa xam nga Sonko loolu mooy projet bi di loolu la ñu waxoon. même bu projet bi pareegul Sonko dafa ni ñu. réew mi dafa am ñu xam ne ñoo tëdd ci xaalisu réew mi ba nga xam ni jaañnaar bi war a am 200 000 Jimbóori am 150 000 Rama am 100 000 loolu moo teree mu nekk. léegi boo leen ma ko joxee dinaa pexe ba ñu war a fay ndàmpaay fay ñu war a fay ñu leen fay ci normal ñu war a liggéey si di liggéey si heure réew mi bu tegoo foofu rek mu jeex. mu ne ñu aussi tamit rangu bureau. nga xam ne da ngay rang ci bureau bi nit wiiri ndànk nit nelaw ba 2 heures wiiri ndànk joxe 10 000 ñu dugal ko mu faj aajoom génn bàyyi la fa ngay rang day dañ loolu la ñu Sonko wax bi ak aussi bu ci nekkul ci lan lay nekk. ak aussi toog 12 ans bitim réew wala ci réew mi di liggéey ci benn bërëb te mosoo xëy ci yaa ngi fayeeku salaire. waaw mais ma wax la dara. mais réew mi neex nag. ma wax la dara loo xam ne du dañ. est-ce que xam nga ñu fi nekkoon jamonoy Abdou Diouf yor entreprise yi. ba léegi ñoo fi yore entreprise yi. waaw xam nga loolu ba léegi laa wax ñi fi nekkoon ca jamonoy Abdou Diouf am xaalis ba tey ñoom ñoo continuer yor li gën a baax ci réew mi ñun ñii mënuñoo fexe ba doon fi dara mënuñoo fexe ba yor fi dara ku xasa falu buur
da ngay fexe ba say mbokk placé fu baax ba foo xam ni seen giiru dund dootuñu ñàkk. gis nga alalu réew mi. ñi fi fallu jóge fi ñi fallu yépp kii Abdou Diouf fallu na fi dem Senghor moom bàyyi fi mbokk. Abdou Diouf fallu na fi dem Ablaye Wade fallu dem Macky Sall fallu dem léegi famille ñi mës a fallu te dem demal xool leen ba xam deeti nañ torox ci réew mi. parce que fexe nañ ba jël ci la xam ni xam nga koo fal au lieu que mu xool lii mu war a liggéeyal réew mi pour mu avancer déedéet day xool lu xam ne même buñ ko wàccee day téye ca loolu ba ay sëtaati sëtam duñu torox. kon réew moomu bu fekkente ni ku ñëw koo jox alalu réew moomu mu paacoo ko ak ay mbokkam paacoo ko ak ay xaritam paacoo ko ak ay am di jàmmam paacoo ko ak ñi nga xam ne nii dañuy faralaate te duñu xam kan la ñuy faral am na ñoo xam ne dañuy faralaate nii rek mais xamuñu ku ñu war a faral ñooñu bu ànd ak ñoom jël alalu réew mi. waaw réew mi jaañ. mais ji bëri poursuite boobu bu amee baa du jël temps wu ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye seen seen premier mandat bi. parce que bu ñu naree topp ñu luubal ñëpp ñi sàcc ñëpp ñu jël ay alalu réew mi yëpp jël ay suufu réew mi yëpp ñu naan leen topp loolu seen mandat bi lañ koy def léegi ñoom deuxième mandat la ñu war a commencer liggéey. waaw parce que du jël seen temps ñoom. mais ma wax la dara pour man état bi lenn buñ ko xeebee ci état bi boo yeboo ñu noppalu ji. muy pour man. état bi lan la ñu war a liggéeyal ci Sénégal mu yóbbu Sénégal ci njub ba pare. jubanti. mandat bi man pour man ñoom Ousmane Sonko dañoo war a nekk ci jubal ba pare. jubal ñin ñi ñu jub ba pare li dee réglé nga réglé ko ba pare parce que Sénégal parewuñu jaañnaar boo demee ci bureau yi ña fay bind du ñoo fa war a toog ñi war a toog ci bureau yi ñu nga ca kër ga. ak di yanu magasin ak di yor saret. jamonoy Macky Sall gis nga fi borom sareet boo xam ni muy yóbbul kenn ay marchandise bi mu wanee ay diplôme am ñëpp a tiit seetaanoon nga ko. kon léegi imaginel ki jàng ba yor façon diplôme bu nekk. dem di yore sareet. man xam naa koo xam ne doctorat am jeune la café lay jaay café. waa léegi xanaa tiit nga. waa léegi pour ma wax la ni ñoom Sonko nag. pour ñu teg réew mi ci yoon. il faut ñu lijjanti lii ba pare man pour man mandat bi munul nekk mandat yi daara lu dul réew mi. comme dafa dee régler ñu fexe régler ko ba pare ñu doog a avancer. d'accord ñu wax ci leneen parce que ça crée beaucoup de